أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk jullit yu baax yu tedd yi ñuy siifur fii ci seen Talabul Hilmil Asrar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare di leen jaajëfal ci ànd gi nga ànd ak ñun saa su ne ci secret yi leen di indil di leen ko baaxee ngir jëmmi yàlla ba tey nag ñu wax ne ñi nga xamante ne gan lañ ci seen bi nan abonné tey partage vidéo yi bu fekkee ni vidéo yi ñu dugg amal na leen njariñ dee leen ko sem su ko defee tey ñu ñëwaat ak yéen ci beneen secret bu doy waar bu jëm ci wàllum li yombal xaalis koo xamante ne daal bëgg di tàggoo xaalis fu mu toll nga xamante ne fu mu nekk rek xaalis moom du ko jafee ndaxte am na ci ñoo xamante ne xaalis da leen a jafe lool waaye am na ci ñoo xamante ne xaalis moom lu dëkk bi dëgër du ñu ay boromi xaalis sax waaye lu dëkk bi dëgër ñoom ñi ngi mos wallaahi al-aziim loolu am na ñoo xam ne du ñu boromi xaalis yoruñu xaalis bu na gàññ dañoo yor lu ñu suturloo waaye lu dëkk dëgër ak lu xaalis ñàkk ñoom ñi ngi mos te ñi ngi sant yàlla loolu nag ay mbir la loolu nag boo ko bëggee da ngay fexe bind da ngay dem ci tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammaalatal hatab nga jël baat bi ci topp mooy fii jiidihaa benn baat boobu rek laa soxla fii jiidihaa ngay jël li nga koy bind moo am solo fii jiidihaa te li nga koy bind sax bariwut 111 nga koy bind 111 téeméer ak fukk ak benn moom rek ngay bind baat boobu soo paree ana noo koy def danga ciy bind ñett nag danga ciy bind ñetti 111 ñetti 111 nga ciy bind ñetti 111 nga ciy bind ñetti 111 benn bi nga takk ko benn bi nga sangoo ko benn bi nga naan ko da ngay takk danga koy aw ndomba loolu nag boo ko xasee takk mu nekk sa ndigg moom doo tàqali ko ak xaalis incha allah foo toll rek lu génn rek la leen ñëw incha allah danga koy bind saa os rek téeméer ak fukk ak benn def benn bi ndomba aw ko takk ndomba benn bi nga sangoo ko benn bi nga naan ko incha allah wërsëg dana la yomb lool tey jii lii la leen baax woon ci seen secret yi am solo yi leen di indil su ko defee ngeen abonné ci suñu chaîne bi tey partage vidéo yi te di ko sem jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah